ab question la laaj su ma juumul Alaaji Mour yaakaar na am na élément ab question la laajoon ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias mu wax ba tudd ci 2027 est-ce que gaa ñi dinañ fa yegg ak nam ko waxee ni yàllaay buur malal itamit nee na nit ñi buñ leen teree wax mën nañ jël arme yi Alaaji Mour. mooy sa xel lu may gis ni daal non dama bëgg a xam. waaw mën naa juum. waaw maintenant may ma nag ma am sañ-sañu juum. waaw mooy xalaatuma que ñii dañ fiy toog ba 2027. loolu laa gëm. waaw yàlla ndeysaan yàlla da koy buudu mag ji nañ dem rek. non Barthélémy soo ko waxee dama ciy taxaw. xam nga tax parce que dañu génn ci ay échéances yoo xam ni sa yëpp da doon dem ci ay militaires. non soo waxee loolu dama ciy taxaw. dama bëgg loolu nga leeral ko. aussi nga jël sa engagement ci li nga bëgg a wax. par exemple ñu fal pour un mandat. nga taxaw ni gëw ma dañ fi nekk ba 2027. mais loolu il faut nga wax ma lu ma mën a dégg. Sénégal nañ ko xam. si les gens ne parlent, si on ne parle plus avec nos bouches, tôt ou tard les gens parleront avec les armes. Parce que là où les gens ne sont pas parvenus à parler avec la bouche, les armes ont parlé. Et ça a été violent, ça a créé des situations compliquées. mi ngi noonu Assane muy kàddu yi nga xam ne njëkki Bart moo ko wax muy loo xam ne nag daal ay waxit la malal nag defe naa li mu wax moom bu xooloon ci boppam ak ku mel ni ñoom rek ñu ngi leen di ñaanal seen émission bi gën a gudd fan ndax defe naa def ne 10 ans wala lu ko ëpp kenn terewu leen a wax ña ngay wax léegi nag lu waral mu ni buñ teree wax nit ñi ñu jël arme yi ñaari kàddu yi daal lañ bëgg a jàmbat lañ bëgg a jàngat xool lu xew ba tax daal fan yi ay waxi arme ak waxi nguur gi di yegg la ñuy wax waaw am na solo Barthélémy Dias moom kàddu mi li si nekk ni garaawul déedéet ate waaw mu ne ndax ab politicien la di politique ñu ne ko 2000 naa nga mu ne est-ce que nguur gi dana àgg foofa dañ koy laaj lu ko faytee àgg su boobaa dina mën a indi ay argument laaj nag ko waaw voilà léegi bu ko laajee dina xam den moo tax mu am yaakaar ni est-ce que la wax te est-ce que dangaa jàpp ne xaj na ñii nga xamante ñi ngi doxal jàpp nga ni mënuñu kon du fa àgg léegi yow mi man yaay ñëw jël léegi ba mu ko laajee ne ko waaw bi mu ko laajee ne ko ndax da nga bokk ci élection yii di ñëw nii élection mairie yi ci la ko la xam ne ko est-ce que ñii dinañ àgg foofa ok kon loolu politique la ak stratégie maanaam bu ñu la laajee laaj bi ñu la laaj intéressé wu la wala tontom bi jàmp tompem bi maanaam mënoo koo tontu daal waaw tontom bi téewagul nga bàyyi ko fa indi lu gën a garaaw loolu tontu ko dégg nga xamante ni léegi li ñu la laaj moom day féete à bord ndax élection yii di ñëw ñu jëlale si mairie Dakar bi li si des ay yàggatul parce que ay nangami mois rek moo des ñu dem si élection mairie yi ndax pare nga pour demaat jëli sa mairie bu Dakar 2020 nangam mu ne ko est-ce que nguur gi dina àgg foofa même nguur gi bu fa àggut it élection yooyu moom dana ñëw. waaw kon élection yooyu lu tax tontu ko ca loolu stratégie politique la. kon noonu mën nañoo jàpp ni politique la rek. ñu xoole ko noonu. bu dee malal kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko yaakaar naa ni dégg naa hélas doon ko rappelé sax nee nañu xaw ma kilifa gu ko wax yaakaar naa xaw ma Abdou Aziz Dabakh la wala nangam mu ni ubbi leen marmet bi coolool li génn. yaakaar naa jamonoy Macky Sall daanañ ko répété lu bëree bëri bi ñu Macky Sall tee wax tere ñu ñuy wax nga xamante ni pour nga wax rek da ngay am problème. ndax saa boo waxee yaa ngi xaar convocation wala ñu jël si la wala émission bee jeex jamono jooju loolu lañ ko wax naa ko bàyyi nit ñi wax boo bàyyiwut nit ñi wax it nit ñi dañuy génn si télé bi. xaj na noonu nga xamante ni noonu la ko nit ñi daan waxee noonu la jàpp ne noonu lañ ko waxee waaye nag fa réew ma àggoon ba loolu am réew ma àggatu fa te du fa àggate mukk réew mi moom fii ak 5 ans yi ko président Bassirou Diomaye di yor ak lu mën a xew politique ak àdduna nu mu mën a soppeeku fañ ko jëlee woon moom réew mi mënu faa àggaat ba tax li fi xewoon xewaat si kàttanu sunu borom loolu daal laa si gis joxe hélas waaw léegi yow soo ma waxee loolu kon léegi dama lay posé waat question ni comme ñoom lu tax ñu naan nañ bàyyi nit ñi ñu wax wala bokkoon mooy li ngeen fi doon jàngat fanee mooy dañoo bëgg ñu bàyyi leen ñuy saaga ndax malal mi ngi wax xalaatam deera nga koy wax buubaa nga koy wax ko nekk nga koy wax kon buñ ñee nañ bàyyi nit ñi wax seen xalaat wala ñu jël arme yi kon xanaa lu ñu bëgg lan mooy xalaat yi kon laa bëgg a xam waaw ñu bàyyi leen ñu wax rek nañ leen bàyyi ñu gën a wax rek waaw ñu ngi wax kay laa bëgg a wax waaw nañ leen bàyyi ñu gën a wax rek waaw dama ñu ngi wax ñu ngi wax moom baax na moom day artu rek xam nga artu moom wàññiwul dara artu waaye noonu léegi li ma laaj tontoo ko de dama ni ñan lañu aaye ñu wax seen xalaat ba ñu ni buñ bàyyiwul nit ñi wax seen xalaat duñ jël arme yi maanaam ñan lañu bàyyiwul ñu wax seen xalaat moo tax ma ne la léegi est-ce que du day artu non artuwul de ni mu waxee bu fekkoon artuwul dinaan bàyyi leen nit ñi ngeen di tere ñu wax seen xalaat dañuy wax sunu xalaat force baa ñu wàcc ci tëli bi mais ni mu waxee mën naa doon artu doxo hélas si sàng bi lay fay xam nga am na si bëre
awel Assane Cissé bu nekk mën na ko bëggee waxee neneen waaye su bëggee fay day jël ay gaar rem taxaw mbiri daa suul ay tànkam dóor ay coup war na yàlla xoolal malal ñoru ko kële ñoru ko mais comme si bee tànc nañ ko lay Assane mën ngaa jàngal lu gën a fort lii aywa jógu waaw gis naa dem nga ñëw ci sax malal waaye sama problème mooy damay dégg bàyyi leen nit ñi ñu wax seen xalaat et pourtant nit ñi ñaa ngi wax seen xalaat xam nga ñun bi ñu fi nekk Macky di jàpp gaa yi di yóbbu ñun mosuñoo toog fenn di yuuxu naan nañ bàyyi nit ñi ñu wax seen xalaat parce que ñun boobu ñun ñi ngi wax suñu xalaat kenn jàppuñu saagawuñu waxuñu lu tax Macky Sall mën ñoo jàpp waxuñu itamit lu tax keneen mën ñoo jàpp waaw moo tax ma laajal Assane kon ñu ngi jaaju xaar maa ngi ñëw ci Sanjogu kon ñu ngi nuyu ñuy xool Abdoulaye Tafa Xum jaa ngeen jëf ak